mbokk yi maa ngi leen di nuyu mbooleem fooy mën a nekk di sant yàlla sunu borom moom mi nga xam ne danoo may nu fekkewaat tettal muy màggalug Daaru Muxti gi nga xam ne moo di fukki fan ak juróom yu baraxlu nisfu saxbaan te muy bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil moo ko tànnaloon waa Daaru Muxti di ci sàkku mbégtam Serigne Touba moom amoon mook borom Daaru Muxti seen gise ko te ba mu jógee ci tukkeem bu tedd boobee Cheikh Mouhamadul Moustapha mooy ki nga xam ne moo njëkk a joxe ndigalul ñu fàttaliku borom Daaru Muxti bis bi mu fi bàyyi ko muy ñaar fukki fan ak ñeent ci baraxlu nga xam ne ñaari ndigal yëpp boo ko seetee lenn génn ci baraxlu yi muy saxbaan ñun day am nañu ndono loo xam ne lu mat ndono la muy borom Daaru Muxti am nañu royukaay boo xam ne bi itam bu mat royukaay la muy borom Daaru Muxti kon nag ku am lu mel noonu la nga war a xëntewoo rek moom mooy di xool ay jeex itam te di ca jaar te la nga xam ne moom la amoon ci digganteem ak Serigne Touba te xëy na lee àgg foofu moom du yomb wala sax mëneesu ko waaye nga di ko jéem ca kamtalaayu sa kattan ci mëneelu doomu aadama te ñu jële ci moom ne Serigne Touba mi nga xam ne mooy sunu lépp yaakaar yi tey ak ëllëg te yàlla boole koog moom benn soññee bi nga xam ne rek soññee woon na ko te soññee lañ koy jàppe mooy bi muy dem ci liggéey bi te dénkoon ko njaboot gi ba mu dikkee mu won ko ne ko ndax bu fekkoon ne yow yaa dem man ma des dina mel nii loole lañ koy déggee mooy ak soññee la ak ngërëm loo xam ne li ngërëm lu xóot la waaye nag ñu mën cee jàngee nun ñuy toppe ne nit ku nekk ka ngay topp war ngaa jéem a wut ngërëmam ci loo xam ne doo ko yem ci ay waxi kese rek waaye da nga koy jëf ci la nga xam ne mooy la mu joxoñ ak la mu bëgg te la mu bëgg mooy la yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg la ñuy tere it mooy la nga xam ne moom lay tere alxuraan di ko tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tere loolu ku ko am ku nekk boo delloo ci alxuraan day wax ne su ngeen ko toppee moom yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam da ngeen jub léegi nag loola la wax ci moom te ñii ñoo dox su digganteeg moom kon day nun dañuy jàpp ne képp koo xam ne kii topp nga ndigali Serigne Touba njub gi nga xam ne moom la alxuraan di wax booy tàmbulee rek ci njëlbeenu téere bi ginnaaw Fatiha suratul baqara alif lam mim ji nga xam ne moom la tàmbalee zalikal kitaabu laa rayba fi hudan lil muttaqina loolee kon njub gi nga xam ne moom la alxuraan di wax ne su ngeen toppee yonente bi day da ngeen am njub googu mooy li nga xam ne moom la ñu war a wuti te mu yomb nu lool nag jege nu lool waaye gis gi day xaw a jafe ci képp koo xam ne amoo yéene ak pas-pasu liggéeyloo sa xel liggéeyloo sa xol ci li nga xam ne mooy li war doomu aadama ci ak dundam kon nag roy borom Daaru Muxti mi nga xam ne dafa roy ci Serigne Touba ba am ci li mu am ci moom yaakaar naa ne loolu mën na noo dimbali ba buñ ca toppee dinañ am loo xam ne lii dina nu jëriñ tey ak ëllëg kon kooku mooy ki nga xam ne moom la nu yàlla sédde mu dox suñu digganteeg Serigne Touba kon nañu xam ne bisam bii day bis boo xam ne lu ko yàlla fayee la digganteem ak Serigne bi mu liggéey ko digganteem ak moom seen jataay ba ca Ndar waaye nag njaboot ak Serigne Touba gi muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Mouhamadul Fadil wanewaat ko loolu moo tax sax Serigne Abdul Xuddus daf daan wax naan ku fi nekkal Serigne Touba rek nu mu ne def leen ko noonu la ñuy def bu ne woon bàyyi leen nu bàyyi bu ne toxal leen nu toxal loola mooy li fi nekk nag ba tey ji kon Serigne Khalid mi fi nekk it ca loola rek la nekk kon nun ñi nga xam ne nag toppee mooy li nga xam ne mooy suñu wàll te ma wax léegi ne alxuraan da xam ne su ngeen ko toppee da ngeen jub dañu xam ne kon nun day bu nu ànd ak borom Daaru Muxti ci loo xam ne li pas-pas ak gëm-gëm moo nu boole ak moom nu ànd ak moom fan bëgg àgg rek danañ fa àgg kon royukaay a ngi nii bu mat royukaay ndono ngi nii lu mat ndono nañ ko téye te sàmm ko te kenn ku nekk nag booy sàmm da ngay sàmm yow ci sa bopp sàmm sa njaboot ci tegtal leen ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim ndax loolu mooy li nga xam ne mooy jëriñ tey ak ëllëg te ku am leneen loo xam ne lii bokkut ak lii da ngay defee ne yor nga dara waaye loolu dara luy dara dëgg mooy tegu ci siraatal mustaqim di wër ngërëmul sa borom di ko jaare ci bunt yi nga xam ne ñoom wóor na leen am nañ seen ngërëm am nañ ngërëmul seen borom te loolu mooy ku mel ne sunu jàmbaar ji di borom Daaru Muxti nga xam ne wet gone jaar na fa ak Serigne Touba ñëpp nangul ko loolee nag dama koy faral di misaal ne bi fi Maam Mor Anta Sali nekkee ak bi fi Maam Mor Anta Sali jógee ak bi nga xamee ne ñëw nañ Mbàkke Bawol ñëw Daaru Salaam ñëw Touba dem Mbàkke Bari ba dem ci géej gi ba del ci lépp nii rek la ànd ak moom loolu moo tax mu ne musta juuyoo ak moom musta wuuteeg moom kon nag loola ñun am nañu royukaay bu mat royukaay
jafe-jafe bi dëgg-dëgg mooy doomu aadama jéem a dund ci loo xam ne te du roy ci dara loolu moom yombul kon nag roy li nga war a roy ki nga war a roy loolu rek mooy li am solo kon nanu roy ci sunu jàmbaar ji ci Pastef ci gëm-gëm ci ak topp nangoo topp sa kilifa nangoo topp ndigali sa kilifa loolu suñ ko defee rek dina gis njariñ la waaye nag nanu moytu bu baax li nga xam ne moom la alquran doon wax bani Israël ne leen bu leen jaxase mukk dëgg ak caaxaan bu leen xam dëgg ba noppi itam dëgg leer naññi seen kanam ngeen di ko nëbbu te fekk na xam ngeen ko loolu na ngeen ko moytu loolu ñun ñi war nañ koo moytu ndax lépp leer na Serigne Touba bind na wax na jëf na te lépp mandarga yaa ngi fi loo xam ne lii képp ko bëgg a jub ku nekk ku bëgg lu baax ku ne am nga foo teg sa tànk yaakaar naa ku def leneen nag wala nga jaar feneen loolu ca fekk itam nag boo leen nee aw yoon wu jub xocce gi nii de boo xam ne dégg nekku ci xam nekku ci dara nekku ci luy gàllankoor nga wàcc ko fa jaar ca ñàll wa nga xam ne nag lu ne mën na la faa fekk loolu ku ko def it nag moom yaa tooñ sa bopp te sëriñ bi moom li mu am na ko ba noppi dañuy jéem a barkeelu ci li nga xam ne moom la am ak li nga xam ne moom la yéene jaam ñi ndax dafa wax ne moom jaam ñëpp la yéene lu baax moo xam ko aju ci moom la moo xam ko ajuwul ci moom kon nag nun suñu buntu di borom Daaru Muxti nanu xam ne bisam bii de di ko fàttaliku ak di ko màggal baax na lool ndax dinañ ci mën a fàttalikoo na mu nekke woon ak sëriñ bi na mu ànde woon ak sëriñ bi waaye nag dañuy bañ a yem ci loolu rek xam ne lépp loo xam ne moom la bëgg ci diine ji ce daan ko jëfee ci wàllu diine mu nga xam ne àggoon na ci sax jàkka ji ku jàpp sax doo ci dugg dégg nañ ko déggati ko wax nañ ko ay yoon waaye nag fàttali gi loolu yi day dul lu mën a ñàkk kon mooy ki nga xam ne buñ jaaree ci fi mu jaaroon rek yàlla mën na noo dimbalu ñu am liñ bëgg tey ak ëllëg ñoom ñi nga xam ne ñooy liggéey ci waajtaayu màggal gi it bu kenn ne sonn naa bu kenn ne lii lu mu doon déedéet ne ñaqal sëriñ bi moom kenn du ko def di ko rëcc sëriñ Cheikh Khady mi nga xam ne moo wuutu woon sëriñ Abdou Khoudous dafa daan wax ne borom daaru yomb naa liggéeyal ndax borom daaru dafa wetti aw ñaqam te ñaq du réer borom kon nag nan fexe ba nu itam nu ñaqal ko ndax su ñaq woo nu jëriñoo ko tey ak ëllëg maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.